aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi irahmaaniirahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi ziar mbokk taaliba yëpp di jiital ci ziar bi sunu jëwrin sunu sang Cheikh Mara Gueye mu mel ne tey ëttub mag ñi dañoo ñëw seet si leen muy waa Nour TV di dalal jëmm ju tedd jëmm ju am solo jëmm ji nga xamante ne nii buntu la ci yoonu Cheikhul Khadim muy Cheikh Mara Gueye ñu ànd kaak mbokk taaliba yëpp fas yéene waxtaan ak moom kan mooy jëmmi Cheikh Mara fas yéene waxtaan ak moom ci bis bu nu jëm waaye bala ñuy dugg ci waxtaan wi di jox sëriñ Fallou Male mu ubbi jotaay bi dina jox sëñ Adama Mbaye mu barkeelu ci xasida yi ba noppi bu ko defee ñu doog a tàmbali waxtaan wi bisimilah sëñ Adama sadili sadit nawir ja nani safi amani wazid sadili sani nawir janani safi amani wa sadili sani nawir janani nani safi amani wazid salata dayra liqun mayra faltagfi jawra liman anxisi yaa limina dalali wa billalale xaalid xini tabaxulil taba واقبل ما تاب يا ذا خير ربي خير المربي تايبت خلب بعد صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا صل وسلم على المتمم وكل ياسم bay jërëjëf sëñ Adama jàng mi am na solo te neex na te dëggu na yàlla na la sunu borom fay defal la tawfiix bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon dafa mel ne dañuy tàmbali jotaay bi rek su ko defee ñu dalal jëmm ji nga xamante ni nii moom it buntu la ci kër Cheikh Mara Gueye muy sëriñ Fallou yor kàddu daara ji ñu jox ko moom it mu ubbi te barkeelu bu soobee yàlla danañu wax lépp loo xam ni moom la programme bi di demee rek dana ko ànd ak ñun kon sëñ Fallou la ñuy jox moom it mu ubbi jotaay bi bisimilah sëñ Fallou. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Tuuba mbokk julli di mbokk lislaam ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Bachir yàgg fi loolu te wér sëriñ Tuuba bu ngeen déggee kàddu yu sell yooyu ci jotaay bu màgg bi ñu nekk ab woote la boo xam ni mi ngi jibi ci kër sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul jaar ci sunu maam ju baax ja seexam ba di sunu maam Serigne Medoune Gueye di jëmm joo xam ne ku sëñ Tuubaa wóolu woon la ci yu bare daan na ko dénk ba yu bare yu demee ni ko wàllu alxuraan ak yeneen yu mel noona mu wéy ba ci doomam ju baax ji Serigne Massamba Gueye nga xam ne moo wutoon baayam ci léppam daan taxawu léppam doon baayam di jëmm joo xam ni ku amoon taxawu la ci gannaaw baayam ci liggéeyam ba xëy fekk ko di way jur ci sëñ Mouhamadou Mara mi toog te waraf daa wax ne lu baax dañ koy donnante te garab ci kaw lay fekkante bindkat daa wax ni su mbër yu mag yi dee jeex yu ndaw yi danoo war a feeñ masee fu la baax na mag ña ndax jagle la waaye jamono yi ku fi baax mbër nga
mbër nag mooy aw ci yoon woo xam ni boo mag yi dellusiwaatoon tey duñ ko jéppi te dëgg-dëgg sëñ Mouhamadou Mara te toogaayam jekk na. kon mel na tey li ñu dajale mooy bis bu màgg boo xam ni ab woote di ñaar fukki édition ak benn jëm ci màggal goo xam ni ndigal li ka ko joxoon di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bu baax ma yal na yàlla yokki leeram njëkk ci defi teraanga ñu di ko wéyal ba ci tey nga xam ni ñu ngi koy waajal comme ni nga xam ni moom la ko daan waajale kon ñi ngi bokk ak jotaay bi ñi nga xam ne ñoo am cër yi kenn ku nekk am na loo féete te di nga ci mun wax am na Moustapha mi ngi toog mooy lañ jëwriñu bis bi dañ ci wax yu bari sëñ Adam Mbaye kilifa la ci bis bi Babacar Gaye mi toog mooy coordinateur bi ñeneen kenn nekk am na loo yore ci kon ci kanam tuuti dañ ci yaatal ndax jëmm ju mel ne sëñ Mara neex na àndal ko sellal ak yoonam la ku tege si ak njub ku ko gis bëgg Serigne Touba mu nekk jëmm joo xam ni ku rafetal ak taalibeem la du jiitu ndigal yi ñu ko jox ak taalibeem rafetaloon na ko lu jiite ndigal yi ñu ko jox di sàmmonte ak julli yëpp te ñëpp la jox cër du tànqam lu daraay sëriñ bi rawatina daray jullit bi góor yàlla dëgg la ak muritam ñëpp ko naw kon jotaay bi jotaay woote la ci waajtaay bis boo xam ni ndigal la fa mu juddoo wax nañ ko kon kàddu yi foofu lañ koy tërale mu ndiggee ci programme bi kenn ku nekk la nga ci am nga wax ko yaatal ko ñu mën ko dégg noonu. jëmmi sëñ Mara danaa ci wax ñaari boor bu njëkk bi mooy judd gi wax nañ ci maamam Serigne Medine Gueye sëñ Touba ko seexal mu sasoon ci rek ci Serigne Touba bokk ñi sasoon ci moom sëñ Touba wóolu koon ci bay rawatina wàllu alxuraan mu jur sëñ Massamba Gueye mu jur sëñ Mara Gueye beneen bi mooy sëñ Mara Gueye toogaayu Serigne Touba la toog ndax sëñ Mouhamadou Lamine Bara Serigne Touba nekk xalif général des mourides bi mu toogee moo yebal ndaw waajal seen Mara ni maag fi teg muy Serigne Touba fii ci Ndar jël daara jox ko sëñ Fallou si la mii toog yollu wàllu xam-xam wàllu alxuraan wàllu xasida man ma yor coordinateur keneen ku ne ñi toog fi ñoom ñu bari am ñoo xam ne moom la ñu yoroon bàyyi noo nga maar mii toog wàllu mag ñi ma yor wàllu social ñoo ko yoroon beneen bi ñu wéyal loolu ba sëñ Sidi Mokhtar bañ ca demee bokk naa ñu jël kaddu bis bi ñu koy waajal tombeek sëñ Sidi Mokhtar nga xam ne moo ne ci xalifa gi sëñ Saliou Touré bu Thiès la yebal ñu ngi ko dalal fii ci gannaaw kër Naati Diop micro bi mu waxee ni sëñ Sidi Mokhtar moo ma yebal ma jóge Thiès ndax xam ne mag moo xam ne mag laa woo xam ni weesu naa fu ma yebal ku du sëñ Touba doo ma yebal micro ba mu waxee maa ko jox sëñ Moustapha Fall doon ko cëral ndax mooy sunu mag ci wàllu kaddu mu jox ko maa ngi toog mu jox ko mu wax loolu wax ni sëriñ Sidi Mokhtar moo ma yebal ci Ndar ak ci Louga ma jaar ci xaw ma kan wax na turu Codé su ma juumal ko bàyyi Codé la wax waaye nag lim ma gën a yónni mooy sëñ Mara mi mooy ñëw ci waa Ndar teewal ñoom ñu xam ni moo ko fi nekkal ak kaddu yëm ko booleel yaatu na waaw te beneen bi mooy muy wéy ba ci sëñ Mountakha Bachir bii kon sëñ Mara liñ ci mën wax bari na mooy toogaay sëñ Touba la toog mu nekk jëmm joo xam ni liggéey mi ngi ko tàmbalee jàmminaar ba mag ña fa nekkoon naw jukkam jël seen doom jox ko ñu bari ci gannaam la ñu nekk mu taxaw seen i mbir yëpp ànd naa moom ba tàyyi muy taxaw nit mu am soxna ngir mu am liggéey ngir mu am lu jàppandi ci moom wala taxaw ko xam ne dafa am jafe-jafe maanaam jëmm la joo xam ni li taxaw ñu tekk te sëñ Saliou Touré defoon discours bu dëppoog liñ ko sante ci loolu lañ ko fekk loolu daf ko yokk waaye wàññiwu ko. jërëjëf sëñ Fallou wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na ndax yaakaar naa ne ñi teew si jotaay bi yëpp am na lu nu ñam ci Cheikh Mara Gueye bari na ci ñun it kenn ku ci nekk nga ak moom nekkin boo xamante ne nii luñ la waaye wax ci moom dalaa dolli waaye am na loo xam ci moom muy jëmm joo xam ne ñi teew ci mbooloo mi yëpp mën nañ seede ci moom lu bari waaye dafa am daara joo xamante nii mi ngi ànd ak moom ak liggéey bi ñu bëggoon ci am tuuti leeral muy makaarimal axlaax nan lay doxee ak ci yéen yëngu lay dox ak lan mooy jëmmi makaarimal axlaax ji ci maanaam ci wàllu liggéeyu Cheikhul Khadim bii nga xamante ne nii sëñ Mara moom la nekk fii ci Ndar bismillah. jërëjëf sëñ Cheikh daayira makaarimal axlaax tur boo xam ni wuyu na nañuy doxee ay mag ñi nga xam ni bokk nañu toog sëñ Fallou si laa ngi ñuy toog ci la bokk bàyyi Lamine Thiam sëñ Adama Mbaye bàyyi Nongomar ak mboolem mi xam ne ñoo toog jotaay ak soxna yi ci gannaaw am na ci biir réew mi am na ci bitim réew képp koo xam ni aju nga ci ndigal li ñu def benn bopp boo xam ni ña ngi ciy doxal mooy lépp loo xam ni lu sëñ Tuubaa digal ci ñuy dox
di dimbalante di nemmeekante kenn ku nekk saa boo xëy suba yaa ngi ñi ngi xool ci loo nekk bëgg nañu ku tege ci njub ci loolu li njëkk mooy ku tege ci njub koo xam ne ci lan ngay dox ndax yaa ngi liggéey ndax yaa ngi am dara ndax noo def ak sa waa kër noo def ak sa njaboot noo def ak sëriñ bi ndax sëriñ bi léegi li sëñ Mara di doxe ak njaboot mooy fexe ba mën a jëriñoo ci sëriñ bi xam ni yoonu jëf la naka lay jëfe mën a jëriñoo ci sëriñ bi lépp loo xam ne day taaral ab jurit bi ndax dañuy wax ni borom Madinatu Munawwara naw ko dañoo war duñ wàcc ma ko lu dañ koo naw moo defeen ci jëf ci wax ak ci melokaan sababu daje daare ci mboolam makaarim axlaax mooy bëgg nañu jullit bu wéetee nekk murit bu wéetlu ko nekk murit boo fekk xoolee jëmmam mu nekk murit boo fekkee muy liggéey mu nekk murit bu kàddoom jibee mu nekk murit jullit àqan daal la ñu bëgg a tabax ndax ndigal li loolu na ko jox dañ benn bi mooy lëkkaloo képp koo xam ni yaa ngi bokk ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax dañ ko wax ni fexe ba lislaam doon benn am na bis tijaani fii dañ ko tuddee ngontum sëñ Babacar te kilif yi nekk bare na waaye dañ wax ni sa jukko moo tax ñu jox la cër boobu tudde la ko loolu lay doxe di sàmmonte ak taalibe yi ak mbokk lislaam ak mbokk jullit ak ñi mu àndal ndax loolu lañ ko digal. jërëjëf sëñ Fallou kàddu yi am na solo kon bu ma la déggee dafa mel ne Cheikh Mara dégg na li yàlla waxoon ni bakken bu nekk sàmm la te ëllëg li mën a sàmmloo dinaa la ko laaj kon moom daa mel ne déggoon na waxi suñu borom boobu yàlla na ko suñu borom defal ndam ba lépp loo xamante ni bëgg na ko ci mbokk taalibe yi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam kon xanaa dañuy tënk foofu rek ci question yi te dugg ci wàllum programme bi nga xam ni moom nga ko yor ñu fas yéene ko doxalee bés bi bu ko defee ñu jox la rek nga tàmbali liggéey boobu incha allah sëñ Fallou. jërëjëf sëñ Cheikh tàmbali gi mooy bis bi dafa am ku ñu ko jagleel muy jëwriñu bis bi muy Moustapha di rakk ci sëriñ bi defa ko mag sëriñ la ko def wayjur la ko def nu jël bis bi nag jagleel ko ndax mag ñi ko yoroon ñoo ko doon doxal waaye ñoom dañuy wax ni garab ci kaw lay fekkantee doxinam rafet na sëñ bi nag ñu ñëpp ñu d'accord waxtaan ci ñu jël bis bi teg ci loxoom mooy jëwriñu bis bi kon Moustapha dañuy jox kàddu gi. auzu billahi mina seytaan rajim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina seytaan rajim rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxdurun ginnaaw bi nu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Maulana xutbul wara a sayxuna Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul wa maam Cheikh Ibrahima Fall al mujahidul akbar di ñaanal xalifatul xam Serigne Mountakha Mbacké al Basiru suñ borom guddal fanam wéral cëram ba naal yi mu naal ci yoonu Serigne Touba bi suñ borom woyofal ko toll ci kaw mu àggale ko sogam mboolem rakam yu baax yi mu ci àndal rawatina mboolem njaboot Serigne Touba gi mu ci àndal yépp di ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot gi mu àndal ci liggéeyub Serigne Touba bi rawatina yoonu murit gépp waaye di ziar bu baax suñ kilifa gu baax gi ñu dendal di sunu jëwriñ di Cheikh Mouhamadou Mara Gueye ñaan suñ borom guddal fanam wéral cëram ba yéene bii mu am ci liggéeyal Serigne Touba suñ borom may ka mu àggale kook sagoom yan bii ko Serigne Touba Serigne Mountakha dénk muy dëkk bii ñu nekk ci Ndar ak li ko wër mu ànd ceeg mbokk taalibe yëpp kon ñu ngi koy ñaanal fanu gudd ak ndag wér di ziar umma islam bi yëpp bàyyiwun kenn di ziar ñi ci jotaay bi yëpp di ziar jëwriñ yi nga xamante ni ñoom la ma sëriñ bi booleel ma ànd ak ñoom ci liggéey bii nga xamante ni matewuñ ko sax sëñ bi daa baax rek dénkuñu ko waaye xeebu nañ ci lool waaye loolu ak cant la ci ñun ndax bu yàlla dogalee ñuy tut tànk mu yar ñu tey lu ne ci ñun moo ko def ci ñun buñ demee ba mu tànn bis jiital ñu ci kooku ab cant la ñu ngi sant bu baax nag jëwriñ yi xam naa duñ mën a tudd ñëpp rek waaye buñ ci tuddee ku mel ne Cheikh Adama Mbaye mii doon yëkkati kàddu gi léegi ak Serigne Fallou Sylla mii sama wet ak sëñ Mouhamadou Lamine Thiam mii toog
sëriñ Babacar Gaye mii ak sëriñ Fallou Ñeng mi doon wax léegi ak ñoom sëriñ Abdou Karim ak mboolem ñi ci daara ji ñëpp sëriñ Assane yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ndax comme ni ko sëñ Fallou waxee rek ba sëñ bi joxee ndigal ñoom ñëpp dañ ci ànd te booba léegi tooguñu ñi ngi ànd ak ñun kon ñu ngi leen di sant seen taxawaay bu baax di sant bu baax soxna yi ñoom ñi nga xamante ni ñoo jiite wàllu daayira yi nga xamante ni ñoom la sëñ bi taxawal ci dëkk bi ñuy jëwriñ yi buñ ci tuddee ku mel ne soxna Nday Anta mi nga xamante ni mooy jëwriñu Touba Soor ak soxna maamam mii nga xamante ni mooy jëwriñu Touba Jaminaar mook soxna Nafi ak soxna Luuda mii nga xamante ni mooy jëwriñu Touba Medina ak ñu topp seen ginnaaw ñëpp di ziar soxna Fatoumata Gueye bu baax di santaat yàlla bi mu ñu mayee ñu toog fii tey ba mën a waajalaat bisub Serigne Touba bi nga xamante ni Serigne bi da koo taxawal di ci woo jullit yëpp képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah Serigne bi mi ngi la ciy woo ndax kàddu yu ñuy jël ci ndigalam lañ koy jële lii ñuy wax ci ndigalam lañ koy waxe dëkk bii ñu ne nag suñ borom daa may kilifa yoo xam suñ borom da leen jëmmal ñu ne ci dëkk bi ku ci mel ni Serigne Mor Diop mii Serigne bee nga ko ciy woo ku ci mel ne Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr Serigne bi mi ngi ko ciy woo ku ci mel ne Serigne Amidou moom Cheikh Mouhamadul Moutala ñi ngi ko ciy woo waaye ku ci mel ne Serigne Moustapha ak njaboot gi ci dëkk bi yëpp kuy liggéeyal Serigne Touba rek ak ñi nga xamante ni ñoo aji ci kuréel bi di ñaar rakkay Serigne Touba yi ak mboolem ñi ci dëkk bi yëpp këru diine yëpp bàyyiwuñ kenn Serigne bi mi ngi leen di woo ci bis bi. mu war a tombeeg le 6 juillet samedi bii di ñëw bu delsee incha allah programme bi ni muy demee xam naa Serigne Babacar Gueye bu ñëwee dañ ciy gën a def leeral mooy coordonnateur bi waaye bëgg nañ bu ñu xëyee nañ ko daan defee rek ci ndigalal Serigne bi danoon wàccee kaamil boo xamante ni Serigne Fallou Sylla mii moo koy jiite bu loolu weesoo daañ dalal gan ñi bu 2 heures jotee ni ñu ko daan defee ci wàllu bernde yi ndax ku ne xam na ni Serigne Touba moom moo digle bernde ngoon gi daañ def cérémonie officielle bi daañ dalal kilifa yi naka noonu jàngkat yi daan jël seen cër ci bis bi ci jaar ci ndigalal Cheikh Adama Mbaye mi nga xamante ni ndigal loolu sëriñ bi ci loxoom la ko teg ak mboolem ñi ci ginnaawam ñëpp kon xam naa dañuy santaat rek bu loolu weesoo tamit ni ko sëñ Fallou waxee ñuy santaat sëriñ Mara bu baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram ndax ku ko xam ci liggéeyal Serigne Touba nga ko xamee ñun ñii de xamewuñ ko leneen te xëy na ñun ñii am na ay jaar-jaaru ndaw de waaye moom amu ko mosuñu koo gis ci nag sudul noonu mosuñu koo dégg ci nag sudul noonu lu bari sax dañ koy jomma def ngir jëmam ji ñun matuñu moom mat na dañoo ne ci ginnaaw waaye lu bari sax buñ ko bëggee def buñ ko xalaatee rek dañuy bàyyi ndax ñun xoolewuñ ko mag danoo jaay sunu njureel jënd ak taalibe topp ci ginnaawam muy man ak sama mag yi nga xamante ni ñoo ne bitim réew ak ñi ne ci biir dëkk bi ak Ndakaaru ñun ñëpp dañoo doon benn say topp ci ginnaawam mu sañ ñoo digal ñuy def mu sañ ñoo tere ñuy ba te taxawaayam ci Serigne Touba rek la ndax ci Serigne Abdou Khadre la tàmbalee woon Serigne Abdou Khadre ko yar lu bari moo ko def ci moom soxna May moom Serigne Touba lu bari def na ko ci moom ba ci Serigne Saliou nga xamante ni bis bii ñu fas yéene taxawal dëppoog le 6 juillet incha allah Serigne Saliou moo ci njëkk def xéewalam léegi rek maa ngi koy waxtaan ak moom ak Serigne Adama Mbaye Serigne bi di xam ne ni bis bi ren mooy 20 at ak benn yuñ koy taxawal ñu yàgg koo taxawal ay quartier ci dëkk bii ci Ndar kon moom taxawaayam ci Serigne Touba ñëpp xam nañ ko muy dox noonu ba Serigne Mouhamadou Lamine Bara toog xalifa Serigne Touba ni ko dëkk boobu de kenn doyuma fa ku dul yow naka noonu ba Serigne Sidi Mokhtar ñëw toog
ne ko sama mag jale leen fa bàyyi woon dama koy yeesal te loolu may wax ñii doy na ci seede ba mu koy wax ñu bari ci jotaay bi ña ko toog ba Serigne Mountakha ñëwaat naka noonu kon dañ koy ñaanal fanu gudd ak wér li mu yéene ci liggéey Serigne Touba suñ borom may ko mu àggale kook jàmm ndax Serigne Touba ko liggéeyloo waaw Serigne Touba ko liggéeyloo te liggéeyal Serigne Touba it ku ne xam nga li ci ne waaw Serigne Touba ñemewul bor te am na fay raama rasulillahi min illahi kaw ni xadimu wa abdallahi sun rasulillahi moo sàkku Serigne Touba liggéeyal ko kon Serigne Touba bu demee ba tànn jëmm liggéeyloo ko kooku du ko ndaw kon nañ ko bàyyi xel bu baax te malaka nii dunya wa uxra sàmmadu maa indaw lixtaaroo muhammadu njëriñu at nag alaxira suñu borom jox na ko zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi wa maa rumtohoo min malikin xaada bil adi nosu mindeef yëpp Serigne Touba nee na suñu borom jox na ma ko waaw te it ilaa yaxaadalaahu maalam yakku ni wala yakunu abadan li mun ki ni la Serigne Touba wax yàlla may na ma lu mu dootul may mindeef kon ku yàlla dimbali ñu lay tudd ci liggéey Serigne Touba wala nga ne ci liggéey Serigne Touba santal bu baax kon ñi ngi santaat suñu borom bu baax di sant mbooloo mi yëpp di santaat Serigne bi di ko gën a ñaanal fan wu gudd ak wér waaw jàngeet ñu ci soññee bu baax di ci woo ñëpp bàyyiwun kenn képp kuy dégg sunu kàddu gi ñu ngi lay woo ci bis bi te xam ne bis bi bisub lislaam la kon asalaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Moustapha Guèye ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati ko ci bis bi nga xam ne ci ñuy wàcc waaye 21e édition boo xam ni képp ku fi sëñ Touba soññe nga ci joxe nga ci ndigal te joxe nga ci barkeelu te yeble nga ci ren ji sëñ Babacar Guèye ngay coordinateur bi say kàddu lan la. jërëjëf sëñ Fallou xanaa dañuy wax awuzu billahi min shari shaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalina sayidina wa mawlana muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yantam gu tedd gi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi wax jërëjëf Serigne Touba di sant mawlana xutbal wara cheikh ahmadou bamba xaadim rasul di jaajëfal bu baax buntu yoon wi muy maam cheikh ibrahima fall lamp fall babul muridina ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp waaye di jiital ci nuyooyu ak ziyaar yi yëpp ci suñu kilifa gi toog di suñu buntu ci Serigne Touba mu Cheikh Mara Guèye di suñu wasila di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba liggéey bu muy liggéeyal Serigne Touba yàlla suñu borom defal ko ci ndam bu kawe njortam ànd ko ak mboolem taalib yi yëpp ak mboolem jëwriñ yi ak mboolem jullit yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp yàlla suñu borom yàggal taxawaay yi wéral cër yi ci barki Serigne Touba. sëñ Fallou danga ñu laaj ci question bu am solo muy lu dem ci wàllu bis bi ñu dëgmal muy le 6 juillet incha allahu rabbi muy bis bi ñu jàpp taxawal ko ren mu tombe ak 21e édition maanaam ñaar fukki at ak benn ñu koy taxawal kon loolu yàgg na muy bisu Serigne Touba boo xam ne dañ koy taxawal at bu jot di ci sant Serigne Touba sant Serigne Touba nag day loo xam ne dafa war bépp mbindeef ndax Serigne Touba bi mu jógee di liggéeyal suñu mbindeef yi dañ na lu ne kon war na tey mbindeef yëpp taxaw di ko sant loolu nag la suñu jàmbaar ji nekk suñu wet di suñu kilifa Cheikh Mara Guèye xam waaye lépp nag daf ko tegu ci ndigal waaye comme ni ngeen ko waxee léegi bëgg liggéeyal Serigne Touba waaye dafa am ndigal moo tax muy liggéeyal Serigne Touba ndigal li bàyyee ko tamit ci Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké muy bis bi ñu taxawal ko incha allah le 6 juillet ñu fas yéene cee sant Serigne Touba sant Serigne Touba comme ni mu ko waxee léegi day loo xam ne dafa war bépp mbindeef ndax suñu borom subxanahu wa taala moo ñu ci jëkk dama koy wax saa su ne ginnaaw Serigne Touba liggéey na suñu borom ba làq ngërëmal yàlla suñu borom subxanahu wa taala nu muy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko mboolem mbindeef yi digal ko mboolem malaaka yi bindee ko mboolem loo xam ne suñu borom bind na ko ni inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon sant noonu la demee tamit ndax Serigne Touba def ni shakartu rabbi wa rabbi shakar mu ni dama doon sant sama borom waaye moom moo dellu moom sax di ma sant moom suñu borom subhanahu wa taala mu dellu waxaat ni shakarta ni inda jamia jundika mu ni suñu borom dajale nga sa mbooleem nit yu baax yi ak seen mbooleem
koo xam ne gërëm nga ko sant ma sama ci seen kanam kon sëriñ borom subhaanahu wa taala du jug ci sant sëriñ Touba Xaadimu Rasuul kon loolu ñun ñii di ay mbindeef lottu nañ ci kon dañ cee war a def suñu képp lay kantan ndigal lii nag bàyyee ko ci sëriñ Touba ñu jàpp bis incha allahu rabbi di ci sant sëriñ Touba muy le samedi 6 juillet incha allahu rabbi 2019 man nag maa yor wàllu coordination daara ji muy daara Makaarimal Axlaaq dañ moo dénk ma yaatal di yëgle di woote di soññe kon nag maa ngi soññi bépp taalibe boo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu bépp taalibe boo xam ne yaa ngi gis suñu jëmm ñoo ngi lay woo ci bis bi di la soññ ci taxawaay bi xam ne moom moo war taalibe yëpp ci bésu Serigne Touba di soññ jullit yëpp nag loo xam ne moo leen war ci bésu lislaam di jiital soññe ci suñu jëmm yi ak mbooleem jóor yi nga xam ne moom la ñu àndal ku ci mel ne Serigne Moustapha Guèye mi xam ne moom la sëñ bi def ren muy jëwriñu liggéey bi mu wàcc ay kàddoom léegi ñoo ngi koy ziyaara di ko jox wàcce am di rafetlu kàddu yi kon balaa ñuy guddal kàddu yi rek dañuy ñëw ci sant bi xam ni moom la ñuy def incha allahu rabbi ndax Serigne Touba dafa wax ni inni ana ahmadu rabbi ahmadu fadlan wa xayrul qawli ahmadu Serigne Touba def ni man Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi sant suñu borom te man maay ahmadu xayran fadlan ndax ngëneel yi mu defal waaye gën gi wax ak gën gi jëf mooy sant kon nag sant dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a kawe ci jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla yëpp ci noonu nag la ñuy incha allah fas yéene jàpp bis boo xam ne muy le 6 juillet di ci sant Serigne Touba di ci woo mboolem jullit di ci woo mboolem taalib yi di ci woo mboolem mboolem nit buy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax sëñ bi moom wax ngeen ko léegi moom amul xaaj ak seen ci mbindeefu suñu borom yi képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah def na la ci mbooloo def na la boole la ci boppam ndax ci loolu lii lislaam wax tasimu bi hablillahi jamian wala tafaruqu ci lay dox moom day rafetal saa su ne day fexe saa su ne fu lu yàqu mu defar fexe taali bi yëpp saa su ne ci li ñu nekk muy ñi nekk ci lu baax di dox ci lu baax di wax lu baax moo tax daara ji di daara Makaarimal Axlaaq daara joo xam ne day defar jukko yi di defar pas-pas yi te di defar suñu jaamu yàlla bu baax kon nag ñoo ngi sant mbooloo mi fi ñu àndal liggéey bi yëpp di sant soxna yi bu baax ci seen taxawaay tam di jël suñuy sant ak suñuy ziyaara di ko loxo teg ci loxo soxna Ndeye Anta Diagne mi nga xam ne mooy jëwriñu Soor ak soxna Mama Fall ak soxna Luuda ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu Medina ak Jaminaar ñu santal nu mboolem soxna yi jànkatu xasaay di ñoo ngi leen beral ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxo jëwriñ sëñ Adama Mbay mu soññal nu ñëpp bis bi nag programme bi jëwriñ Moustapha Gueye wax na ko léegi daañu incha allahu rabbi wàcc ay kaamil incha allah ci suba si wéyal liggéey bi ba incha allah bu 14h30 jotee dañuy julli tisbaar joxe xéewal yi comme ni mu ko waxee léegi bisu Serigne Touba moom foofu mu am ay berne bu ñuy jullee tàkkusaan incha allahu rabbi daañu génn ci bâche bi tàmbale programme bi ak zikrullahi ak saam faal yi ak mboolem suñu mbokk taalibe Baay Faal yi daañu fi ñëw incha allahu yëkkati turu yàlla bi bu ñu jullee timis incha allahu rabbi fas yéene nañu tàmbali ak njàngum xasaay di ak kuréel yi xam ne ñoom ñooy kuréelu régional Saint-Louis kuréel yi xam ne ñoo nekk ci dëkk bi bépp incha allah woonu leen ci ngeen ñëw ñu ba ànd liggéey Serigne Touba bi bu njàngum xasaay di noppee nag fas yéene incha allah def lii di cérémonie officielle bi ak conférence su ko defee bu loolu noppee rek ñu wéyalaan njàng mi ba guddi gi jeex ñuy fàttali ni ren programme njàng bi guddi gi Serigne Adama Mbaye moom moo koy animé incha allah bokk ci daara ji di jàngat xasaay bu mag ci dëkk bi ren moom mooy jàng yi incha allah rabbi kon jërëjëf sëñ El Hadj Malick damay ñëw wàcc sama kàddu foofu rek di sant ñëpp. ñu wéy liggéey bi waaye ci tënk ndax dañuy njëkkateeg waxtu wi sëñ Adama Mbaye ñu ngi lay ziar di ziar sëñ Fally Fall mi nga xam ne yéen a doo ànd ak sëñ bi bu yàgg ndax ku xam sëñ bi yéen la ko xamal ci gàttal boo demee Medina Kursu ak Jaminaar mag ñi dañuy fax di wax ni sëñ Mara yaa tax suñu njaboot sànkul liggéey bi nga ci def de ñi ngi lay sant kenn amul sa fay ba jël seen njaboot ak seen i ñi topp seen njaboot dénku sëñ Mara ni yaa nu si doy liggéey boobu ngeen doon liggéey àndoo ko sëñ Mara
ba lépp luy caaxaan ak rawale ndaw ñooñu nga xam ni seen waajur dañuy sant ba tey ci liggéey boobu nga xam ni yaa ak sëñ Mara yéen ko doon ànd kan mooy sëñ Mara. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Bachir te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér moo mboolem rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam yëpp ànd ak moom ci liggéeyal Serigne Touba bi naka noonu ñi ngi koy siyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem rakkam yi mu àndal ci liggéeyal Serigne Touba bi di nuyu bu baax jotaay bi yëpp waaye di jël nuyoo ak ziar yi di ko teg ci loxo jëwriñ ji sunu Serigne Cheikh Mouhamadou Mara mu jàllale na ko ci mboolem njaboot gi yëpp di ko ñaanal moom it gudd fan gu ànd ak wér ci liggéeyal Serigne Touba bi ba lim ci yéene lépp yàlla may ko kàttan gu mu ko defee te nu ànd ko ak moom di ziare mboolem jëwriñ yi nga xam ne itam ñu ngi ci jotaay bi yëpp nga xam ni lim gi daanaka mënul ñàkk waaye tamit ñëpp a ngi ci biir rek bu nu jiitalee kilifa yi rek sunu waajur sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Lamine Thiam toog nii sunu wet ak Cheikh Mouhamadou Fadal bu ko defee doon ñi mën a yóbbaaleel ñëpp jëwriñ ji nga xam ne moo bàyyi léegi kàddoom sëñ Alaaji Malick Alaaji Fàllu Ñang moom it di sunu jëwriñ ñu ngi koy nuyu bu baax a baax bu ko defee kàddu yi ñu fi yëkkati rek di ko wax itam mooy ay kàddu cant rek wax dëgg yàlla ak ngërëm ngir ñun am loo xam ne doon nu ko cërale ci bis bi waaw te loolu yàgg na lool dëgg yàlla te lii may wax ki nga xam ni mi ngi ci jataay bi bokk ci daara ji di kenn itam ci sëriñ bi di sëñ Faali xam na li may wax mu yàgg lool ñu ànd ak sëriñ bi ànd boo xam ni yàgg na jiitu na lu bare loo xam ni jiitu na jataay bii waaw bu ko defee bi ngeen ni laajee ci sëñ bi itam xam naa ni buñ doon wax fii bu suba fi la nii fanaan waaye ñu tënk ci rek loo xam ni fi mbir mi sosoo ak barab yi mu ko defee rek la ñuy wax bu ko defee dugg ci programme njàng mi nga xam ni jëmmam ji nii nu ko xamee rek noonu lañ ko mas xamee ci bëgg sëñ Touba kennal sëñ Touba di ko liggéeyal guddi ak bëccëg muy taw muy naaj lépp mi ngi koy daw di ko liggéeyal sëñ Touba ñu ànd ko ak moom mu yàgg lool bis bi ni ko jëwriñ yi nga xam ne ñoo bàyyi léegi seen kàddu ku su mel ne sëñ Moustapha ak sëñ Babacar nin ko waxee rek noonu rek la amee nga xam ni yàgg na lool waaw quartier yi mu ko defee itam fii ci dëkk bi bokk na ci Angaltal ci sunu kër waajur sunu baay Serigne Sayer Ñang yal na yàlla dolli leeram ak sunu waajur sëñ Alaaji Sidi Fall ca Okuleer defe na ko ci barab yu bare fii ci dëkk bi ñu ànd ko ak moom ba indi ko fii ci Touba Soor gi ci sunu kër baay Serigne Issa Ñang defe naa ni sëñ Faali xam na li may wax mu yàgg loolu itam Serigne Khadim Gueye taxew na ko ay at yu bare sëñ Abdoulahat Diouf taxew na ko ay at yu bare ak yeneen mbokku jànkat yoo xam ni ñu ngi mel na ñoom te nekk ci dëkk bi ak ñi nekk ci biti dëkk bi muy lu yàgg lool kon jàng yi cosaan la ba tey jii mbokku taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ak sëriñ bi ci dëkk bi ñoom ñëpp ñëw naw liggéeyam sopp ko ngir jëmmi sëñ Touba ànd ak moom ci liggéeyal sëñ Touba bii ba tey moo waral sunu jataay bii nga xam ni wax dëgg yàlla woote sëñ Touba bi lañu dégg ñëw ànd ak moom ni ko jëwriñ Alaaji waxee wax dëgg yàlla muy koo xam ni ay maamam liggéey sëñ Touba ba am ngërëmal sëñ Touba mu taxawee tànk yooyu di ko doxal ba Cheikh Mouhamadou Lamine gis ko naw ko te bi muy xamanteeg sëriñ bi defe naa ni ñun doy nañ ci seede bu wér a wér booba sëñ bi nekkagul sax xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine daan ñëw fii ci Gàndong ci kër sëñ Adama Diop am na guddi gum fa daan def
sëñ Xaadim Gueye moo ko daan jàng ñu fa daan ànd ak moom di dem bokk na ay jataay yu bare itam yu mu bokk ak sëriñ bi toog ñun ñu fekke ka waaw xam naa ne daal du ñu mën a wax lépp waaye nit leen ko waxee sànq rek bu ñuy wax ci moom fii ba suba fii la ñuy fanaan dégg nga waaye dañuy tënk rek waaw yooyu nekk ay jataay yoo xam ni yu ñuy imaginer wul duñ ko fàtte mukk waaw ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi waaw kon bu ko defee Cheikh Mouhamadou Lamine yeesal def loolu mu ko def ci dëkk bi ñëpp teg seen bët loolu doyul Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke yàlla na yàlla dolli leeram moom it def ko ba pare yabal ndaw mu ñëw fi ay parti yu bare yoo xam ni Serigne Touba takkal nag muy ay ndomba waaw foofu rek la ñuy jaareel sunu kàddu tënk loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha itam ñëw yeesalaat loolu ba tey jii mu jotaayam bii toogaayam bii du ko soppi mukk dama koy wax ni Serigne Touba moom bu ñëwoon tey jamono ñiy soppi doxalin seen toogaay yow doo ci bokk waaw ndax nii mu ko toogee rek noonu la koy toogee noonu itam la ko mos a toogee waaw bu ko defee mbokku taalib yi nga xam ni ban déggee woote bi ñëw nañu ànd ak moom ñii fi toog ñëpp ci biir daara ji lañu bokk di ay jànkatu xasaayit ñi ngi nii toog mënuñu leen lim waaye ñoom ñëpp ngi nii toog ak ñi nga xam ni itam sax bokkuñu ci jataay bi te amoon yéene teew ci jataay bi ñuy ay jànkat woote bi nag ni ko mbokku taalibe yi waxee rek ñu ngi ciy woo ñëpp di ko yëgal ñëpp di si soññ ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ni wooteeb sëñ Tuubaa la wax naa ko bu yàggul ni ki sëñ Tuubaa kiy liggéeyal sëñ Tuubaa ak ki sëñ Tuubaa di liggéeyloo duñu benn ñun ndigal li sëñ Tuubaa moo nu ko jox ñu ànd ak Cheikh Mouhamadou Mara di liggéeyal sëñ Tuubaa kon nanu xam ni ñu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa bu wér a wér neew ma nag kenn liggéeyal sëñ Tuubaa waaye man kenn ku ne sa bopp nga xam na ni ñun ñi ngi liggéeyal sëñ Tuubaa bu wér a wér waaw loolu moom mën nañ ko seede bu baax a baax bu ko defee ñi ngi ciy woo ñëpp guddi gi tamit ni ñu ko waxee rek bu nu gannaaw timis gi yooyu fi jot a jàll muy alxuraan jeeg cérémonie beeg bu gannaaw timis gi bu nu jullee ba pare la njàngum xasaayit yi di tàmbali ñu seq kaak jànkat yi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji waaye rawatina ak dëkk bi yëpp ñu ngi ciy woo ñëpp di ci soññ ñëpp ngir jëmmi sëñ Tuubaa waaw bu ko defee ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci ndar yëpp bàyyiwunu kenn waaw kon loolu mooy kàddu yi nga xam ni ne woon daan ko yëkkati beesale ka jataay bi waaye di sant ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi di ay jëwriñ ñii di ay góor ñii di ay soxna mu mel na sëñ Babacar mii ak sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy bopp liggéey bi wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet boo xam ni ñun ñëpp suñu xel dal na ci moom ndax bare na lu muy wax loo xam ni ñun sax suñu xel àggu fa waaw te dañuy wax ni puso moom xale dana ko for mag dana ko for te moom macha allah yàlla na ko yàlla lafal cet wax dëgg yàlla xalaat yu rafet lay indi di ko teg kon ñu ngi koy sant bu baax moom it Guèye ci taxawaay bi di sant mbooleem jëwriñ ñi nga xam ne itam ñi ngi ci biir daara ji yëpp ñoom sëñ Assane Cheikh Massamba Jaaribatu Maraqib sëñ Abdou Karim ñoom ñëpp bàyyiwunu kenn soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom laa féetal fii ci Touba Sor ci njiital soxna Ndeye Anta ak soxna Fatmata seen taxawaay ñoom it ci wetu sëriñ bi ñu ngi leen ciy sant bu baax di ñaan yàlla na gën a yàgg dërëjëy sëñ Touba soxna Mama yaak soxna Nafi ak soxna Luuda yéen ñi nga xam ne itam yéen a féete Touba Jaminaar ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay mu mel na seen jëwri nekku fi waaye yaa ngi fi mel na foo taxaw rek yow matale nga lépp foofu ca Touba Medina bis mi nag ren itam am lu ci dolliku bu baax a baax mooy soxna Fatmata Guèye mii nga xam ni day sunu jigéen di sunu lépp am daraja ju rëy joo xam ni sëñ bi darajaal nekk ci bis bi mu bokk ci marraine yi wax dëgg yàlla moom it lu mu yàlloo la lu mu mérito la ndax day faral di wax toujours man sëriñ bi lu ma wax doy na ma ci moom laay xool ci moom laay roy te loolu du ko wax yam ci da koy jëf ñëpp di gis ndax képp koo xam ne yàlla dogal na ngay ànd ak sëriñ bi jox na la cër boo xam ni yàlla woo sax cër boobu waaye bëgg gi mu bëgg sëriñ bi tax na ku mu gis nga jàppanteeg sëñ bi rek mu bëggal la boppam te yàlla tax kon moom lii nga sëñ bi defal ñun ñëpp la ko defal ñu ngi koy sant bu baax yàlla na àggaleeg sagoom
moo ko ay rakam yi topp ci gannaawam yëpp ak ay magam di ñaanal sunu waajur yi soxna Kana sunu borom gën ko fi yàggal foofu rek laay tëjee sama kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Adama Mbaye dégg nañu kàddu yi yu bare leere na ci ñu jëm ci sëñ Fallou Sylla nga xam ni conférencier la borom xam-xam di imam ci dëkk bi jóge dëkk bu ñuy wax Mbos di taalibe sëñ Tuubaa dikk feeñal ak taalibe murid yëpp naw liggéeyam di jëwriñ ci kër gi waaye jëwriñ ci jotaay bi nga ànd ak sëñ Mara nag ñu gis nga jokkoo nga ak sëñ Baara xalif général des mourides jël nga kàddu ci kanamam jël kàddu sëñ Sidi Mokhtar ci turu waa Ndar dëkkoon nga ci biir kër goo xam ni kër sëñ Baara la jiitu woon fa alxuraan xam-xam ak xasida sëñ Baara ñëw fa ñaari yoon mu fekk la fa ndax jóge na Ndar ñëw fa ñaari yoon ci kër ga fii ci Ngalel yëpp fekk na la fa kan mooy sëñ Mara ak liggéey ba. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi teew ci barab bu tedd bi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam bu tedd boobu di jiital ci nuyoo bi fadilatu cheikh sëñ Mouhamadou Mara Gueye di ko siyaara bu baax di ziyaara sunu waajur yi ci suuf di soxna Kana di soxna su tedd soo xam ne boo ko xoolee rek dalay dellu si ci magi démb ya ci yiw ak sell ak tubarkalla yàlla dafa yàgg te ànd ak wér ak njaboot gi yëpp di siyaara jataay bi yëpp nga xam ne jëwriñ yi tedd yi fi toog buñ tuddee sëñ Mouhamadou Lamine Thiam tudd sëñ Ndongo Maar sëñ Fallou Ñang sëñ Adama Mbaye ak suñu rakk ju baax ji sëñ Mouhamadou Moustapha nga xam ne mooy jëwriñ ji ren ci tubarkalla wàllu liggéey bi ñi ngi ci sëmbërtal ñëpp di leen nuyu di siyaar itam soxna yu tedd yi nga xam ne ñi ngi yàgg nañu ànd ak ñoom ci liggéey bi soxna Ndey Anta soxna Mam ak soxna su tedd sele di soxna Luuda ak soxna Fatma soxna Maam Jaara di suñu rakk ji yiw jee ju baax jile ñoom ñëpp ñu di leen siyaara bu baax a baax a baax di siyaara ñi nga xam ne itam ñooy jël jataay bi nga xam ne ñoom suñ Cheikh ak suñu caméraman bi nga xam ni tey wax dëgg yàlla ñoom ñooy jël jataay bi sëñ Mara di jëmm joo xam ne sëñ Alaaji Malik ni ko suñu borom waxee rek suñu borom dafay tànn kenn du tànn sa bopp yàlla mooy tànn te fa muy tànne it kenn du ko fekke te ci coobareem lay tànne looloo tax mu wax ci alquran ni bismillahi arrahmani irrahim inna allaha astafa aadama ñu ni ko waaw mu ni wa nuuxan ñu ni ko waaw mu ni wa ala ibrahima ñu ni ko waaw mu ni wa ala imrana ñu ni ko waaw mu ni ala alalamina lu ci kenn man waaw yàlla nee na maa tànn nuux ak nitam ñi ak kuréelam ba ibrahim maa ko tànn ñooñ imran nga xam ne mooy famille Marie la Sainte Marie nee na suñu borom nee na maa leen tànn ci bindeef yi noonee la yàlla di tànne ba ci maami sëriñ Mara ju baax ji di sëñ Madoun te sëñ Tuubaa ñi ànd ak mag ñi àndoon ak moom du ànd boo xam ni àndub tey la àndub démb la woon ñi jébbal woon ci sëñ Tuubaa ànd ak sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa jamono booba ba ahlul basaayir rek ñooy gis mbiram ñi yàlla may dëgg ñooy gis mbiram te it ñi aju woon ci moom ca jamono booba itam xajuñu ci gannaaw kenn ba tax sëñ maamam bay lépp gàddaay fekki sëriñ Tuubaa maamam bokk ci ñi fekki woon Serigne Touba gànnaar xam nga ni gànnaar Serigne Touba da daan tànn mag ñi fay dem ci ay qualité ci mokkal alquran ci sàmm ci egg ci yàlla ndax sëñ bi dafa am lu mu leen fa doon liggéeyloo foofu loo xam ne ci wàllu baatin la te sëñ Madoun Guèye demoon na fa kon loolu rek doy na ci daraja yi ji maamam amun ci kër sëñ Touba sëñ Touba bi mu fiy jógee la ko booleeg sëñ Massamba
defe naa ni moom la tuddee way jur sëñ Mara wi sëñ Masamba Mbakke doon kenn ci Serigne Touba koo xam ne rakki Serigne Touba la woon waaye sëñ Touba daanaka daf sëñ Masamba da daan wax ne man xawma sama way jur sëñ Touba lu way jur di def doom sëñ Touba ma ko defal ba am na maqaama mu rëy moo xam ni kenn du ko wax ci rajo Serigne Touba defal na ko sëñ Masamba danañ ko làkk ci arab rek yaa man xamaani anil xalaayi yaa man xamaani anil xalaayi di loo xam ni boo ko waxee ci nit yi saahir yi duñ ko mën a gëm ndax du ko dañuy wax du nit ndax ku dul nit da nga soxla woo loolu te sëñ Masamba sëñ Touba donn loo woon na ko loolu donn te suñ loo ci sëñ Touba la ko jëlee sëñ Masamba doon koo xam ne it yeggam ci yàlla kenn nattamliw ko mu boole ko kon ku sëñ Touba booleeg sëñ Masamba rek ci gaañi nga bokkoon woy juram sëñ Masamba Gueye ñun fekk nañ ko fii ci Ndar booba sëñ Mara ñoom ñi ngi dëkk ci kër gële booba toxoo suguñ fii muy koo xam ne dafa effacé woon anil kaw ni xam ngeen ni fi mu ne adduna moom adduna bii ponkal yi rek koy woyefal te gis nga fi mu ne nit ñi niñ koy xëccoo te ni mu ñàkki solo waaye mag ñi dañoo baaxoon ba rus Sëriñ Tuubaa ba soxlawul noonu ci adduna dara ndax Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Tuubaa lañ ko donne woo ay juram doon koo xam ne dafa effacé wu te doon ku yegg nag koo xam ne sëñ Mara toog nañ ba tey mu am wax mu am lu mu wax ci moom tamit am naa lu ma daan seetlu ci moom ndax noonu ay dongaloon te yàgg nañ ci mag ñi waaye ku yéeme la woon loola bi mu demee sax lañ ko xam bi mu demee lañ xam kan mooy sëñ Masamba Gueye ndax nit yàlla yi seen gannaaw la ñuy wane ñooy kan ndax lañu maanaam ñoom la ñuy liggéeyal yàlla seeni doom lañ koy jox muy law ba àjjana waaye duñ ñoom soxlawuñ ci dara ñoom ëllëg lañu soxla sëñ Tuubaa taxaw ñuy def di dindi waaye xéewal yi bis bu ñu demee rek lay feeñ ci seen njaboot ilaa yarsilahu wal ardu man alayha te te dootul dog mukk te loolu bi mu demee ñoom sëñ Mara ñi tàmbali nañ gis loolu ci bu baax a baax a baax a baax a baax moom it bu ñëw yàqul loola ba mag ñi wóolu ko Cheikh Mamadou Lamine bi mu koy jox dëkk bii di Ndar ci média laay waxe na ma ñëpp na ma kaw nu bépp dégg dëkk bii di Ndar dëkk bu naqari liggéeyal yàlla la ndax ñu iñaan def ci dañ fi bari ñoo xam ne bëgguñu kenn fitti te ñooñee soxlawuñu yàlla adduna lañ soxla te ñun xam nañ leen baax xam nañ leen bu wér a wér loolu nag looloo tax dëkk bi yàlla buy maanaam wàlli yu boo gisee wàlli yu yëpp jaar fi dañ leen di nattu fii la Sëriñ Tuubaa di wax ni fii la Sëriñ Tuubaa waxee ni wa fii tilkal jazirati ma laaqaytu ma la askuruhu abada taadduban li xayri man ubida nee na ci il bii di Ndar daj naa fi loo xam ne du ma ko tudd ñu ne ko lan lu tax Mbàkke mu ni sama teggin yi ma doxoon sama digganteeg sama borom moo tax du ma tudd li ñu ma teg fii ci Ndar ci xeeti nattu loolu tax kuñ fi liggéeyloo ci yàlla rek kuñ fi jox ndomb ak tànk wala ñu liggéeyloo loolu fi ci yàlla am nga nattu te loolu kilifa yëpp ñoom sëñ Mara xam nañ ko mbàkke yi fi ne xam nañ ko li may wax mbàkke yi fi nekk xam nañ ko te ñi leen di diir mbagg ak ñi leen di jéem a yàqal ñoo fallu si layam loolu moo fi dëkk bu naqaree liggéeyal yàlla la te moom mii naqare na ma loolu naqare na ma ci sëñ Mara lool mooy dafa woyefal adduna ba mu ëpp daal xam nga dafa woyefal adduna waaye ëpp na ndax gars yi foo ngay defanteeg ñoom nag géey waaw to maanaam wan ne nag lii man maa ko moomal sans bopp maa koy géreel sans bopp ku ko bëgg a duut baaraam ma duut la baaraam ni la déet du demee noonu ndax kilifa la jox kaddu kilifa moo la jox kaddu kilifa la jox Sëñ Tuubaa la jox kaddu kon nun taalibe yi leen lay ñaan rek mooy engagé wul bu baax engagé wul ndax wax naa fii nit mu naa ma yéen seen lettre yi ngeen di distribuer ci dëkk bi naan sëñ Sidi Mokhtar ma ni ko def ko ma ne ko jëlal lettre nga dem tàppe ko dugg ci dëkk bi naan sëñ Sidi Mokhtar ma ko balaa jant soo ñuy jàpp la kilifa gu toll ni sëñ Sidi Mokhtar ay waaye man lu ma doye di man rus naa moos sëñ Mara di ma jël may ànd ak moom ci dëkk bi naan sëñ Sidi Mokhtar nu yónni te yónni wunu
lettre boobee sëñ Sidi Maxtaar moom ci ndigalam lan ko joxe lettre am ne sëñ wallahi ak takkusaan gi sëñ Baara Laat maa ko fekk ca hôtel ca Makka ma fekk ko ca hôtel ba ni ko walaay sëñ Sidi Maxtaar jamono gi dafa métti liñ ci métti bari na ma ni ko Mbàkke bu ñu delloo dëkk ba ñu ngi ñuy xeex bu bari mu ni loolu faw nga ñëw ñu wax ko sëñ bi billahi maa ngi ko fekk ci hôtelam salle étage deuxième étage ñu nekk fay waxtaan lu baree bari loolu mosuma ko yeggi sëñ Mara sax waaye maa ngi ci doon dox man ma ni ko nag faw Mbàkke sëñ bi confirmé bu baax a baax ni te dimbale sëñ Mara nag dimbale ko bu baax ma di yéen wa maanaam yéen mu ni loolu danañ ko def bis bu ñu delloo Sénégal na nga def délégation ñëw Touba waaye jamono boobu bi mu ñëwee jamono bi bi sëñ bi wàccee rek tubaarkàlla waaw tawat ji boo xam nga bay dem xam nga li ci gën a yéeme mun dañoo confirmation yi am ni sëñ Mara mii sëñ Touba ko fi teg confirmation yi dafa bari sëñ Cheikh keroog bi may dem Makka damaa ñëw ci moom mii mu ne ma demal ci sëñ Cheikh Coro nga wax ko ni ko maa la booleeg moom mu boole la ak sëñ Sidi Maxtaar mu ñaanal la ndax ni ko dama dem penku heure bii la yàlla xam tolloo ci laa gis sëñ Sidi Maxtaar mu fekk foofu ci Tanaïm yoonu këram boobu laa ko fekk boobu mi ngi sax wala keroog boobu tubaarkàlla maa ngi am lu ma metti ndax ni ma xaal ji ma fekkee sëriñ bi mu ngi sonn nekk mag sonn ma ñëw keroog fa laa fekk sëñ Saliou mi daan ñëw fii fi laa fekk sëñ Xaadim ba ni may laaj sëñ Mara ni ma ànd sëñ Mara ñun na mën nañ ko wallahi sëñ Xaadim sëñ Cheikh Coro ni ma lan la woon ma ne ko sëñ Mara Guèye moom yónni ki nekkal sëñ Sidi Maxtaar Ndar lan la lu doon say tànk ma ne ko dama bëgg dem penku ren de te moom dama bëgg sëñ bi ñaanal ma keroog mbooloo ma fa nekk ku amul ku mel ni kii doo gis sëñ bi ñu di ma xàllal di ma xëcc ba sama diggante ak sëñ Sidi Maxtaar nii la toll ay nit ñu tuuti sëñ Cheikh Coro daanaka moo fi dox sëñ Cheikh Coro daal di sëgg ni ko Mbàkke kii de ci sëñ Mara la jógee ca Ndar nee na day waajoodu pekk sëñ Sidi Maxtaar ne ma nii ma tàllal ko samay loxo ma ne dama jàmm ñëw ak jàmm loolu confirme ñun li ñu am ci sëñ Fallou ngi nii te defe naa ni noonu weesu nañu wax dëgg yàlla nag fu nuy nekkee di nar ci ay mukallaf di leen naral ak di kii loolu cant gi nag di cant goo xam ne gannaaw bi mu yoree cër yu yëpp ci Serigne Touba dafa xam ne nag faw mu delloo njukkal Serigne Touba jëwriñ wax na ko léegi gis nga maqaamam sant yàlla fala gaaye yàlla yi di ferang laayu bu ñu demee fa la ñuy toog dootuñ dem ndax mooy mujj boo fa eggee mooy kii bi li nga doon wutal yàlla lépp jeex na li nga doon defal yàlla lépp jeex na ba léegi sant ko rek ji des mu lay dolli ngay sant kon looloo tax mu woote cant gi di ci woo bokki jullit yëpp di ci woo bokki talibi yëpp di ñaan nag sunu borom tabaraka wa taala ñu yegg ci bis ba ak jàmm ni mu ko waxee rek jëwriñ yi wax nañ programme bi ñuy sant Cheikh Moustapha bu baax tabarkalla kaddu yi matale na daanaka li mu doon wax rek ci kaddu yi matale na sëkk kon ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi